asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki BF info ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen ñaanal yàlla tawfiq ak tayshir di ko sàkku ci yéen di ñaan yàlla mu jéggal ñu sunu bàkkaar yi ci koor gi yëpp. tey nag ñu ñëw fii indi benn jàngat boo xam ne nii yaakaar naa ni sénégalais yu bëri gis nañu ko muy sunu plateau télévision yi nga xam ne souvent dañuy faral di invité yenn borom xam-xam yi di waxtaane tarixa yi muy lu rafet ñu ngi koy rafetlu trop ndax sunu mag ñi vraiment di leen waxtaane di wane seen ay œuvre di wane seen yu baax pour ñu roy ci ñoom mën a tegu ci siratul mustaqim loolu lu rafet la mais des fois dañuy seetlu ñuy invité ñoo xam ne ni daanaka bañoon leen a invité sax moo gën démb ñu seetlu ci ku mel ni Kiné Djily waa Sen TV invité ko mais Kiné Djily vraiment bu fekkee da nga bëgg di waxtaan nit ñi di la déglu da ngay dem nga jàngi diine mënoo ci di waxtaan te jàngoo loolu mënut a nekk c'est impossible ku toll ni maam Cheikh Ibra Fall nga ni yow da nga ko gëm da nga koy tarbiyu da ngay waxtaane ay jalooreem mais da ngay dem nga gëstu ji jalooreem maam Cheikh Ibra Fall mais toog di xalaat di wax rek lu sama xel nekk ci moom nga wax ko di sos di nar di teg lu ne nga wax ko ça c'est pas du tout normal ñi nga xam ne nag ñooy sëti maam Cheikh Ibra Fall ak ñi yor tarixa murit war nañoo jóg ci lii parce que gis nañ fi yenn conférenciers yoo xam ne nii li ñuy wax teguñu ko fenn da nga gis benn waay boo xam day taxawaalu ba perte ñëw toog bëgg nekk conférencier xamul ci li muy wax dara mais loolu c'est honte maam Cheikh Ibra Fall ni mu mel Sénégal ni mu mel ci taalibe yi ak ni mu mel ci nit ñi boo koy waxtaanee war nga mën a indi dalil lépp loo wax nga duut ci sa baaraam ni fii lañ ko bind wala maa ko fekke mais yow li ngay wax lépp da ngay sos di nar di teg rek te li nga ci jublu lépp mooy ñu duur diisal sa poos lu waay am jox la yooyu c'est honte dafa ñaaw xaaral ma bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi après ñu ñëwaat deuxième partie bi incha allah. aywa. walaay Cheikh Ibrahima baatine. kenn xamul lan la xoolal te loolu boo ko wérantee. soo ko wérantee da ngay dem ci Cheikh Ibrahima Thioune sama nar rek. dëgg la de. moom bar la woon ci néegu soxna kan ndeyam bar la woon bi ko Cheikh Fall soxlaa la ko jël def ko nit bi ko Cheikh Fall soxlaa la ko jëlee ca xeetu bar. def ko ne ko Ibrahima nañ bokk liggéey mu ñëw jamono judduwaat ci soxna kan doon doomu Adama topp Cheikh Fall di ko liggéeyal mu Cheikh Ibrahima Thioune sama nar. te bar la woon. te Cheikh Ibrahima. góor yaa dañuy judduwaat. yaakaar naa yéen a ko gisal seen bopp dégg ngeen mu ni maam Cheikh Ibra Fall fekk na sëriñ xaw ma kan kooku bar la woon ab bar sëriñ bi ji wax ju ruslu ji wax ju doyadi ji wax ju manqué ji wax joo xam ne nii amul benn delluwaay naka la ko nit mën a toog ci télévision di ko waxe waa télé ba bàyyi la nga continuer wax télévision yi benn instant dama leen di yedd muy télévision yi yëpp nag yëpp bàyyiwuma benn télévision parce que léeg-léeg dañuy invité kenn mu toog di wax di xuttiku di teppeekuy teg rek ñu bàyyi ko muy dem te li muy wax tegu ko ci charia tegu ko ci diine l'islam tegu ko fenn day wax di dem rek loolu vraiment war nañ ci jóg Sénégal nag bu am na ñoo xam ne dañ naan ñoo ŋànk diine ji léeg-léeg nga dégg ñu ni kilifa diine yi ñoo ŋànk diine ji waaw comme que ñoom ñoo ŋànk diine ji nag ñi wër kilifa diine yi war nañuy wax li xew ci diine ji ñuy jóg di ko lijjanti mais genre Kiné Djily yi toog naan xawma kan ab bar la woon maam Cheikh Ibra Fall moo ko def nit yooyu dafa yab maam Cheikh Ibra Fall sax da koy sosal mais waxul dëgg c'est pas vrai bari na lu ñuy wax ci l'islam bii du dëgg bari na lu ñuy wax ci diine jii du dëgg bari na lu ñuy wax ci sunu tarixa yi di ko sos dong la ñuy def ñu ci bari dañuy sos soo waxee nag fu ne ñu dëkkale la fa Serigne Cheikh Ahmad Tidiane da doon wax naan Sénégal mooy dëkk bu neex a naqaree dunde te neex a dee maanaam boo fi dund kenn du la lijjanti boo waxee dëgg sax ñu ne kii soskat la wut fu nu la dëkkale te boo dee ku nekk taxaw naan dafa baaxoon dafa nii yooyu nañ ko dépassé l'islam bii yàlla moo ko fi wàcce ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu mag ñi fi nekkoon di liggéey muy Cheikh Ibra Fall Serigne Touba Mame Alhaji Malick ñoom ñëpp yàlla lañ doon liggéeyal képp ku ñëw di waxtaane seeni waxtaan da ngay indi dalil ci li ngay wax ju wér bañ a réeral taalibe yi mais bëgg a diisal sa poos ak bëgg lu la nit ñi jox ak bëgg ñu naan yaa am xam-xam bëgg ñu naan sa sëriñ moo nekk kéemaan tax ngay sos di tappalay teg loolu teguwul fenn c'est pas normal man nag ku mel ni man fu ma ko gis dama koy démentir parce que man ab murit laa Serigne Touba mooy sama Serigne du ma fekk nag ñuy sosal Serigne Touba ma taxaw di am leen lu ma ci lam-lamee dama koy dindi sànni ca àll ba mu set wicc Kiné Djily arrête soo bëggee waxtaan da ngay dem nga jàngi mus naa la ko wax arrêteel su fekkee da nga bëgg def conférence nga dem jàngi weesagul te ñi mel ni yow bari nañ ci dëkk bi Kiné Djily yu baree ngi fi daf di peut-être yow sa bos daa gën a fës rek am na fi ñoo xam dañ naan sëñ diw sàngam ba mu defee nangam sosi neen doo dem ci téere ba fekk ko fa kenn du la ni wax ni ñoom ñoo diwa ma ko wax ak ay mag mu baax nee na man mag la
mag mu baax nee na man bu ma neexoon taxaw man léegi nii mag mu baax nee na ma léegi après léegi mag mu baax bu la waxee nag léegi dafa war a tax léegi loolu ñu appliqué ko mais il faut arrêter leen seen yi ngeen di def nii moo gën maa ngi leen di jéglu bu baax a wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.